auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. xam ngeen ni tey leçon xadis la ñu ngi ko waroon def depuis démb ajjuma waaye comme que dafa tombool woon nag màggalu suñu sëriñ Cheikh Ahmed Bamba nga xam ni mooy bis bi nga xam ne ci la delsi woon macha allah ak mucc ak jàmm ñun ñëpp ñu ko doon ndokkelese ñu doon ànd ak moom di ko ndokkeel di ci ndokkeel nag mboolem suñ mbokk yi nga xam ni ñooy suñ mbokki murit ñu ngi leen di ndokkeel ci ndam li nga xam ni moom la sëñ Touba am ba tax ñu ko doon feetal tey nag moo tax tey ci samedi bi ci lañ fas yéene def leçon xadis bi tey nag ñu ngi jël xadis bii nga xamee ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na kan moo wax rasulullahi yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax nee na istaciinu ala qadaa'il xawaaiji bil kitmaani mi ngoog istaciinu ala qadaa'il xawaaiji bil kitmaani fa inna kulla zi nicmatin maxsuudun xadiisun sharifun fa inna kulla zi nicmatin maxsuudun xadiisun sharifun maxsuudun la benn maskala du la def maxsuudu mais maxsuudun la qaala wax na kan moo wax rasulullahi yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na istaciinu na ngeen di dimbandikoo ala qadaa'il xawaaiji ci waxtu woo xam ne yéen a ngi faj seen aajo bil kitmaani di ko nëbb yoonu teraangay àddina bi nga xam ne yaa ngi ci aw di ut sa teraanga dee koy nëbb ñu ne yonent bi lu tax ñu koy nëbb mu ne fa inna kulla zi nicmatin fa inna na ngeen xam ni kulla zi nicmatin bépp boroom xéewal maxsuudun am na ñu koy iñaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen demee bay ut lu faj seen aajo na ngeen dimbandikoo ci nëbb ko waxtu boo xam ne yéen a ngi ut lu faj seen aajo na ngeen dimbandikoo ci nëbb ko ndax bépp xéewal ba yàlla xéewal doomu aadama rek am na ko jonkoon ci wetam koo xam ne mi ngi ko koy iñaane te iñaan googu mun na indi ci gémmiñu ko mun na indi ci jëw ko mun na indi ci xas ko mun na indi ci yàq ko der waaye kon li ëpp maanaam mucc yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kon su fekkee yaa ngi dox say aajo say muraadaat na nga koy nëbbu bu baax parce que am na ñoo xam ne seen xol mënul muñ doomu aadama boo xam ne mi ngi aw ci yoonu teranga di uti terangaam macha allah xadis bu am solo qaala wax na rasulullah yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na istaciinu na ngeen di dimbandikoo na ngeen di sukkandiku di dimbandiku ala qadaa'il xawaaiji ci su ngeen di faj seen aajo yi bil kitmaani di ko nëbb istaciinu dimbandiku leen bil kitmaani ci di nëbb ala qadaa'il xawaaiji su ngeen di faj seen aajo istaciinu dimbandiku loon bil kitmaani ci nëbb dee leen dimbandikoo di nëbb ala qadaa'il xawaaiji su ngeen di faj seen aajo fa inna kulla zi nicmatin ndax bépp boroom xéewal maxsuudun ku ñuy iñaane la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na boo xéewal soo ko amee toujours di nga am ay soppi waaye di nga am ay noon su ko defee nag yow su fekkee yaa ngi liggéey sa liggéey fexeel ba bu ci manifestation boo xam ni day tax ni jéppi la ndax ñu bëri suñu xamee ne yaa ngi ci yoonu teraanga rek seen xolu kañaan dafay jóg yonent bi nag ni yéen jullit ni ngeen bàyyi xel ci su ngeen di jéem a ut lu faj seen aajo nëbbu leen ko bu leen tiitaru ci kaw nit ñi bu leen koy annoncé bu leen ko leen gaaral nëbbu leen rek ngeen simple ngeen dox seen dox ci ndànk kon hadis bi moo waxaat ko benn yoon mooy qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na istaciinu na ngeen di dimbandikoo ala qadaa'il xawaaiji ci su ngeen di faj seen aajo bil kitmaan di ko nëbb ndax fa inna kulla zi nicmatin nekk na ci bépp borom xéewal maxsuudun ku koy iñaane macha allah xadisun sharifun xadis bu tedd la kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne moom la bëgg a wax mooy képp koo xam ne mi ngi dox jëm ci li xam ne ci lay régler ay mbiram te sotteegul nee na ko nëbb ndax làq ko ñi nga xamee ne seen pexe yëpp
mooy keñaan ak xol bu bon ndax su fekkee nga xam ni siiwal nga ko rek da ngay gis ne sa noon mën na laa jiitu ba yàqal la moo xam daf lay yàqal ci loxo wala mu yàqal la ci gémmiñ wala mu yàqal la ci beneen anam moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni nit ñëpp emuñ am na ñoo xam ne seen xol mënul dékku mukk nit ki nekk ci yoonu teranga kon lan la bëgg a wax yëpp mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay encourager ci ñu mën a ànd ak suñ sago ci mboolem situation yi bul am tax nga koy tiitaroo di wax wala bul di faj sa aajo am benn projet commencé ko annoncé di wane ni yow fi mu nekk yaa ngi ci yoonu teranga Yonent bi nee na bu ko def ndax nit ñi yemuñ képp koo gis rek yàlla may ko xéewal am na ko koy iñaane kon ñi nga waxaat benn te arrêté mooy xaala wax na kan moo wax rasulullahi yonent yàlla bi yàlla ban sallallahu alayhi wa sallam mooy ñu ngi koy ñaanal ni yàlla na xéwalu yàlla ak muccam nekk ci moom moo ni istainu na ngeen sàkkoo dimbandikoo na ngeen sàkkoo dimbandikoo na ngeen sàkkoo dimbandikoo ala qadaa il xawaaiji ci faju aajo yi bil kitmaani ci nëbb ko dimbandikoo leen faj aajo yi ci di ko nëbb dimbandikoo leen faj aajo yi ci di ko nëbb ndax su fekkee yaa ngi koy nëbb soo sukkandiko ci loolu mun ngaa mucc ndax fa inna kulla zi ni'matin nekk na ci bépp boromu xéewal mahsudun ku koy iñaane fa inna kulla zi ni'matin nekk na ci bépp borom xéewal mahsudun ku koy iñaane xadisun sharifun xadis bu tedd la kon mbokk yaa ngoog benn dénkaane ngoog bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dénkaane wane ni xam nekk ni Sénégal dégg nañ bi masala parce que da ngay gis yow nga am benn place dugg ci sa benn 4x4 romb indi ñu la xoolal àll réew mi lay sàcc di noos ni nangam ñu ngi tiitaru te bàyyam moo fi nekkoon nangam démb rek nangam tel wax yoo xam ni xelluwul parce que kii góorgóorlu na liggéey na am na lu mu jënde otoom wala am na lu mu jënde sareetam wala am na lu mu jënde motoom ba egg ci ñaanal ko yàlla mucc ñaanal ko yàlla xéewal waaye sa xol di xasan lu tax muy avancé ne commencé nag nga teg ci commencé di ko lor nag ci mu jaral sax ñenn ñi ñu dem ci sëriñ pour gàllankoor ko ci loolu mu jaral ñenn sax ñuy dem ci mbooloo yi di ko fu tudd ngir yàq deram Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu yëpp li ci ëpp mucc am na saafara si mooy comme que yaa ngi ci yoonu xéewal nëbb ko loo mun say noonu parce que nit ñëpp bokkuñ am kenn ñoo xam ni soo ko siiwalee rek am na ay noon yoo xam ne ñu ngi toog ci wetam di la ko iñaane te balañ la bàyyi soo moytuwul rek mën nañ la ci génne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na istainu na ngeen sàkkoo dimbandikoo ala qadaa il xawaaiji ci su ngeen di faj aajo yi bil kitmaani di ko nëbb fa inna kulla zi ni'matin na nga xam ne bépp borom xéewal mahsudun ku ñuy iñaane la am nañu koy iñaane xadisun sharifun xadis bu tedd la Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.